wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéenekaay xëy doo tàmbali ko Source A yéenekaay bi ne ñoo ngi wax waxu politique di xiicoo ak mbaaro waaye naka boobee jamono naka doomi réew mi ñoo ngay torox foofee nag fi nga xamante ni si moo di désert ba ubbil yéenekaay bi nee na naka gën caa tuuti téeméer ak ñaar fukki doomi réew yoo xamante ni si jamono ji ñoo ngi dund ay jafe-jafe yu metti fi nga xamante ni si moo di ca désert bu Niger boobu ak léegi amul benn assistance amuñ kenn ku leen dimbale ndax ñoom ñëpp naka dañoo roñu woon doon dem naka ca bitim réew jaare yooni suuf si waaye si jamono ji naka suuf si nag ñoo ngi fay daj lu méttee métti nee na naka fi ñu toll nii la ñu bëgg rek moo di nguur gi yëkkati ay kàddu wala sax def ay jéego yoo xamante ni si dana leen mën a wolu ci jafe-jafe yoo nga xamante ni si ñoo ngi koy dund booba ak léegi te booba ak léegi gisuñu dal dee kenn naka ngir rek mu wax ci mbir moomee ñu wax ci leneen ci libération yéeni kay ak leexoor yi nga xamante ni si booba ak léegi moo ngi wéy di joxarbe ko ci réew mi premier bet naka ci ab vaste affaire boo xamante ni si ci wàllum fraude fiscale ak détournement de deniers publics lañ leen teg loxo yéenekaay bi ne na boo gën caa tuuti fukki milliards ak ñaar yoo xamante ni yëpp dañ ko dal dee randal sàcc ko DG bi naka Joris Dutel ni ki démb lañ ko ne ciix naka ca aéroport ba naka gannaaw bi nga xamante ni si moo ngi doon bëgg a daw ngir génn réew mi waaye naka loolee mujjuta ant jàpp nañ ko ne ko ciix naka waa dik ñu amal lu ñu mel yéenekaay bi di yokku ne nee na ndiki octobre 2021 ak léegi société de paris foot en ligne boobee nag mu ngi doon encaissé ak a détourné systématiquement li nga xamante ni si moo di TVA bi te loolee naka gaañi mujjaluñ ko fenn waaye ni ki démb naka la ñu mujjee leeral mbir mi mu dal di koy teg loxo ne ko ciix naka dal di yóbbu dik nag moo amal lu ñu mel kay fintoon di leer na màggalu Touba 2024 naka fintoon yi le 23 août lañ koy dal dee màggal niki démb nag la weer wi dal dee feeñ di benn fan ci weeru ko safar googee safar ga nag tàmbali na murit na dal dee sawar Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke nag amal ab déclaration ci umma islamique ba ak nga xamante ni si moo di njobootu murit loolee ni ngi koy xaaral ne niki tey ji suba moom xalif général des mourides ci yéenekaay bi Tribune Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko seenub nataal naka fës fa lool ubbil yéenekaay bi déclaration bi nga xamante ni si moom la ñu àddu jëm ci situation socio-économique réew mi Sonko nag nee na réew mi dafa ruiné waaye Bougane Gueye Dany naka ne ko fintoon yi faa nga wax nit ñi dëgg de ndax li nga wax noonu yëpp dara tegul ci dëgg loolee xel mu ne si koo nangu ci réew mi nga xamante ni daanaka FMI mu ngi ko doon kañ ci wàllum croissance économique boo xamante ni si yéeg na dañuy séentu beneen boo xamante ni mu ngi war a yegg ci 7% loolee tax naka njiital gëm sa bopp ne Ousmane Sonko naka li nga wax tegul fenn li ñu bëgg kay mooy nga wax ñu dëgg boo xamante ni si nopp bu ko dal dee dégg rek mun a am lu xel dal yéene kaay bi di point acte dikkaat na naka ci wàllum adopte ak usagers yi Yango Yassir et traqué par la police faute de licence yéene kaay bi ne fi ñu toll nii ñooñu nga xamante ñoo yor Yango ak Yassir ñu ngi dàqanteeg policiers yi naka comme kañaaki janax ndax yéene kaay bi ne na ñooñee di def transport naka di yóbbu nit ñi amuñu li nga xamante ni si moo di licence la tax kon ba fi ñu toll nii daanaka chaque jour naka ñuy jàpp ni naka ñoom fi ñu toll nii teguñ ci yoon nekk boobee jamono chauffeur taxi ñoo ngay yuuxu ak ñaawlu ne naka fi ñu toll nii concurrence déloyale boo xamante ni si kenn xamul naka foo koy waxee wa tax naka ministre bi moom fi ñu toll nii bëgg rek a indi ab jointe ci mbir moomee beneen jointe boo xamante ni enquête yéene kaay xëy na koo fësal moo di assemblée nationale bi ñu war a màbbal Diomaye naka saisir na conseil constitutionnel mu ngi leen di laaj ban àpp rek ak ban dat boo xamante ni si moo baax ngir rek ñu daal di màbbal boobu la assemblée nationale Babacar Gueye naka ñu man koo mucc ci biir yéenekaay bi nee na loolee mu ne su ko def feek fukki fan ak ñett ci weeru septembre ci atum 2024 Chérif Monté ancien député nee na nag màbbal assemblée nationale loolee nag waree suñ ko am feek yegguñu ci janvier 2025 Les Échos yéenekaay dikkaat ci dàqub directeur général bu ONAS docteur Cheikh Dieng ña nga xamante ni si moo di ay ñoñam ñu ànd ak ñoom nag yëkkati na ay kàddu ñoo ngay débare naka di yëkkati kàddu di doxoon baaraamu tuuma autorité yi nga xamante ni si ñooy laqatu ci ginnaaw ci allié coalition Diomaye président jàpp na ne lu waral mbir mi ñoom ñoo ko waral nag la tax kon bon defintoon yi nag daanaka ñoom mer ba fotu la ñu dal dee def ngir rek dàqu seenu leader boobee di docteur Cheikh Dieng ci boppu ONAS gannaaw ñetti weer yoo xamante ni si def na ko ci kër googee Sud Quotidien dikkaat naka ci coowal muuraay bi coowal muuraay boobee naka fintoon yi l'état en terrain miné yéeni kay bi ne fi ñu toll nii état nag fa mu teg tànkam daanaka nag miné nañ ko de te bëri nag mun na ci am ci jafe-jafe Alioune Tine ci biir yéeni kay bi moom moo jiite Afrikajom Center nee na état bu Sénégal la mu war a def mooy fexe rek ba indi dal ab waxtaan woo xamante ni si la koy jaarale ci wàllum dialogue waaw waxtaan de ci la lépp di mujj muuraay boobee naka indi ab jafe-jafe diggante Guirassy ak Abbé Latyr Ndiaye yéeni kay bi ne naka fi ñu toll nii ñoom dajewaat nañu ndax ci atum 2009 Abbé boobee nag réagir woon na ci offense Abdoul ci Abdoulaye Wade jamale ko nag ci église bi mu nekkoon fi ay jamono ministre de la communication moom moomee moo taxawoon sa gannaaw tontu fukki at ak juróom ci gannaaw André Latyr attaqué waat moom ministre de l'éducation indi waat tontu ñoom ñaar ñooñu naka daanaka mbëkkante rek la ñu dëkkee ñu mbëkk ci leneen yem ci l'indépendant yéenekaay wax na Sénégal naka ak xëyum ndaw ñi fintoon ni mbir maa ngay gën a bëri de ndax yéenekaay bi ne na at mu yàlla sàkk nag lu tolloo ko 300,000 ñu xamante ni si ñoo ngi utum xëy ñoom la ñuy am ci dal dee réew mi ci réew mi kañ la ñuy saafara wàllum xëy mi mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg